salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV tey di ajuma ñoo ngi fii ci Masalikul Jinaan ginnaaw bi nga xamee ne julli nañu ajuma ba noppi ñu jàkkaarloo ak DC bu Touba Mbella TV soldaaru Serigne Touba bi taalibeb Serigne Cheikh Mbacké Mahmadan ñoo ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi lool waaye soppeeb Serigne Abdou Karim bi moom it ñoo ngi ñaan suñu borom dëgëral ko barke Xaadim Rasul ñu jàkkaarloo ak moom ñu gën koo miin ci Serigne Malick Ndiaye soldaaru Serigne Touba di borom kër Bamba Imo kër Bamba Deko borom ASS waaye borom Touba Mbella TV bu doon ko fàtte ndax mooy DC bi mbokk yi ñu jàkkaarloo ak moom tey fii ci Masalikul Jinaan mu am ay kàddu yoo xam ne daf ko bëgg a rotal jëme ko ci télévision bu mag bii di Touba Mbella TV waaye jëme ko ci membre bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi waaye jëme ko it ñi nga xam ne ñooy sunu ay abonné nga xam ne ñoo ñuy jàppale ci liggéey bi ñooy partager vidéo yi ñoo koy sem ñooy def ay commentaire nga xam ne ñoom ñooy sunu ay cible fu liggéey bi tollu tey ñoom ñoo fa toll kon jaajëfal leen dana yàlla dana war ci mbooleem ñi nga xamante ni ñooy topp Touba Mbella TV mbokk yi ñu jàkkaaroo ak soldaaru Serigne Touba bi Serigne Malick Ndiaye fii ci Masalikul Jinaan Serigne Malick ñu fas yéene la laaj an nan nga gisee liggéey bi télévision Touba Mbella TV ak taxawaay bi nga xam ne membre yi taxaw nañ ko ngir tax avancer liggéey bi waaye yëkkati ko waaye nag dara du ci génn Serigne Touba Sayxul Xadim dara du ci génn diine dara du ci génn lislaam waaye dëgg-dëgg nag lépp loo xam ne day am fii ci réew mi ci Sénégal ak biti réew ñu leen ko andit fii ci télévision Touba Mbella TV kon mbokk yi soldaaru Serigne Touba bii lañu jàkkaarloo DC ñu fas yéene jokkalante moom ak moom ay kaddu soldaaru Serigne Touba sëñ Malick ana nan nga gisee liggéey bi nga xam ne membre yi ñoo ngi koy liggéey ci télévision Touba Mbella TV. aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalib yi maa ngi leen nuyuwaat bu baax te di leen siyaare di leen baalu xaq bu baax te di leen baal xaq di leen ñaanal tawfiq Serigne Touba di siyaar baax suñu sang bu tedd ba suñu yaakaar yi Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan di ko ñaanal mu yàgg fu lool te ànd na wér Mbacké Balla noonu la ñuy siyaare nag ñi nga xamante ne si ñëpp ñi ngi topp Touba Mbella TV ndax Touba Mbella TV day télé askan bi Touba Mbella TV askan wi yëpp a ko topp saa su nekk ñu ngi koy topp di ñu woo di ñu ñaanal waaye ñu ngi leen di ñaanal ndax Touba Mbella TV seen télé la yéene comme télé askan yëpp la kon ñi ngi siyaare mboolem ki nga xam ne yaa ngi topp Touba Mbella TV di ci abonné di ko topp di ko seetaan yàlla na yàlla defal la kaw tey si kenn ku nekk waaye nag di siyaar nag bu baax di ñaanal ñi nga xam ne ñoo yore Touba Mbella TV di ko doxal ba tey fii mu agsi tey buñ ci tuddee Pa Ousmane Ba nga xam ne tey fu liggéey bi egg moo ko fa yeggale di jàmbaar lool bëgg Touba Mbella TV fonk ko téye ko di ko doxal Pa Ousmane Ba ñi ngi lay ñaanal yàlla guddal sa fan te wéral say cër waaye noonu la ñuy siyaaree Mass Média directeur technique nga xam ne moom mi ngi ba Ndar nga xam ne dafa téye Touba Mbella TV ci loxoom di ko doxal saa su nekk waaye di siyaar nag kii ñu jàkkaar lool Serigne Cheikh Ndiaye Gànn almisra Maxtaar nga xam ne tey émission yi am solo moo ko doxal ci biir Touba Mbella TV waaye téye Touba Mbella TV di ko doxal moom itamit Serigne Cheikh Ndiaye Gànn ñi ngi lay ñaanal tawfeex di ñaan yàlla fëgg sa leer dënn nag sa xam-xam di gën a yokku ndax murid yaa ngi may woo fu nekk ndax saa boo defee émission ba pare murid yi fu ne lañ may woo naan ma sëñ bi seen émission bi tey bi seen émission bi tey bi kon loolu dañ la ci ñaanal yàlla gën laa dëgëral nga gën koo man yàlla na yàlla defal la tawfiq waaye ngeen xam ne sëñ Ndiaye Gànn mi Serigne Touba rek lay waxtaane te xam ko loolu te mën ko waxtaane kon na ko ñëpp di bàyyi xel di topp Touba Mbella TV lépp lu ngeen bëgg a dégg ci Serigne Touba wala ci mag ñi baax ñi fi nekkoon Serigne Touba topp leen Touba Mbella TV da ngeen ko gis insha allahu taala ñi ngi siyaare ñëpp di baru ñëpp baax di ñaanal suñu sang mu yàgg fi tawér jërëjëf mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV ba tey ñoo ngi jàkkaarloo ak DC soldaaru Serigne Touba bi Serigne Malick Serigne Malick nu wax la dëgg-dëgg nag comme que yow yaa ngi topp vidéo yi nga xam ne mi ngi dugg ci scène bi ku mel ni Pa Ousmane di jàmbaar di ci liggéey bu am solo waaye Mass Média nekk fële ca Ndar moom it di jàmbaar di ci liggéey bu am solo ana nan nga gisee liggéey boobu soldaaru Serigne Touba bi waaw sant rek sant Serigne Touba di leen santaat bu baax liggéey bu am solo lañ ci liggéey Mass day jàmbaar Mass dafay jàmbaar ba pare nekk technicien boo xam ne si macha allah lépp loo xam ne lu la jaaxal soo nee Mass balaa ngaa coupé Mass ak lan situation yooyu Pa Ousmane Ba di ko jàmbaar ci Touba Mbella TV di doxal saa su nekk Pa Ousmane Ba fii ne guddeeg bëccëg mi ngi Touba Mbella TV mi ngi koy doxal saa su nekk moom dañ koy ñaanal rek yàlla guddal fanam ndax moom dafay jàmbaar di bëgg Touba Mbella TV dañ koy ñaanal yàlla baax maanaam li ñu yéene ci Touba Mbella TV rek ñu am ci la kaw seen jokk parce que gis naa seen yéene gis naa seen bëgg gis naa seen liggéey waaye nag yàlla mi tax ñuy def ak Serigne Touba bi tax ñuy def ak askan wi tax ñuy liggéey yàlla dañ leen ko fay incha allah mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV ba tey ñoo ngi jàkkaarloo ak DC soldaaru Serigne Touba bi taalib Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Mahmadan soppeeb Serigne Abdou Karim bi mbokk yi borom kër Bamba Imo kër Bamba Deko borom ASS waaye borom Touba Mbella TV tey nag occasion la ndax jëmu ji ngeen gis neexut a gis ku jafe la ndax liggéey bi nga xam ne moo ko tënk kon dana yàlla dana war ñu sëq ak ay moom ci kàddu yu gàtt laaj ko li nga xam ne moo jëm ci kër Bamba Imo kër Bamba Deko ASS an nan la ci mën a wax Sénégal yi ngir mu xam ne nooflaay ak
tawfeexi Sénégal yi daal mooy dëgg-dëgg Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ak ASS Soldar lan ngay wax ci Kër Bamba Déco. waaw Kër Bamba Déco moom li ñu leen di wax saa su nekk rek képp koo xam ne tey susu gàmmu geeg lu ak màggal yeeg Kazu Rajab yeeg yëpp rek maanaam Kër Bamba Déco dafa ñëw uniquement pour décoration lépp loo xam ne événement la ak bu mu mën a doon soo ñëwee Kër Bamba Déco danañ la ko décoreel ba nga xam ba nga yaakaar ne lii doo comprendre dañ la ko décorer ba mu naaj ba mu rafet tey Kër Bamba Déco lépp. jërëjëf Soldaaru Serigne Touba borom Kër Bamba Déco Kër Bamba Déco di dox ci lépp lu jëm ci événementiel fii ci Sénégal andil na leen ay chaise yu taaru lool te méngoo ak jamono ay tapis rouge yu wuute ay couleur waaye mbokk yi dëgg-dëgg ay bâche yi nga xam ne moom méngoo ak jamono ay décor yu taaru lool waaye duñ ko bàyyi Kër Bamba Imo Soldaaru Serigne Touba. Kër Bamba Imo sëñ Cheikh maanaam képp koo xam ne tey dafa ñëw bëgg kër bëgg terrain wala it nga bëgg tey ne man kat am naa terrain waaye dama kaa mun tabax ndax amul moom mooy boo ko tabaxee nga gisee ak Kër Bamba soo gisee ak Kër Bamba Imo dinañ la ko tabaxal ba nga am ko ñu ko bëgg te it ci wax ne ci lu mu ci ay bëgg yaa xam nag sa poche mu toll su fekkee da nga am terrain te amoo koo xaalis mais am nga terrain nga ñëw ñu waxee ba dégg tënk ko ci ay contrat lañ la ko tabaxal wax la contrat bi ñu koy fournir nga fay ba mat. mbokk yi Kër Bamba Imo kon di dox ci lépp lu jëm ci kër suuf fii ci Sénégal boo bëggee kër wala nga bëgg appartement wala nga bëgg sax terrain muy suuf jokkoon ak Kër Bamba Imo ci numéro bii ma leen di jox 77 339 88 55 77 339 88 55 mbokk yi ba tey ñu jàkkaarloo ak Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS ñu jàkkaarloo ak Soldaaru Serigne Touba bii Soldaaru Serigne Touba ASS ci lan lay dox. waaw Serigne Cheikh ASS moom ci sécurité rek lay dox ASS léppam sécurité la tey bu fekkee da nga am sa kër baa nga am sa station wala nga am sa usine wala nga am sa maanaam loo xam ne tey kat sécurité war na fa soo jokkoo ak ASS dañ la ko sécurité ba nga xam ne macha allah sécurité rek moo ñu tax a jóg tey ñu def ko ay def ci formation yi am solo képp koo xam ne dañ la jël uniquement pour yóbbu la fañ la yóbbu bala ñu faa yóbbu dañ la former ba nga boo fa eggee lu mën a ñëw da nga ko mën a défendre parce que ASS moom sécurité rek tax ko jóg te dañuy sécurité 100%. jërëjëf Serigne Malick Ndiaye Soldaaru Serigne Touba taalibi Serigne Cheikh Mbacke Mahmadan soppeb Serigne Abdou Karim bi ni ma ko waxee léegi borom Kër Bamba Déco Kër Bamba Imo ASS di dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal nga am sa entreprise wala nga am sa agent wala lu mu mën a doon te bëgg ko la ko garder sécurité bu wóor te méngoo ak jamono lool am ay caméra surveillance yu leer nañ yoo xam ne dara du rëcc mbokk yi jokkoo leen ak Soldaaru Serigne Touba bii ci numéro bii ma leen di jox 77 339 88 55 Soldaaru Serigne Touba ana lan ngay tàggatoo ak mbokk yi. waaw sëñ Cheikh ñu sant ñëpp de gërëm ñëpp rek di leen ñaanal tawfeex Serigne Touba di leen wax ni Soldaaru Serigne Touba mi ngi nii rek moom Soldaaru Serigne Touba la dafa Soldaaru Serigne Touba jeexal na lépp lu waay soxla te Soldaaru Serigne Touba am ko suufi ñëwee rek da nga ci jot maa ngi woo ñëpp Sénégal yëpp àdduna bépp Serigne Touba rek lay liggéeyal asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. kon jërëjëf mbokk yi topp seen télévision Touba Mbella TV DG lañ jàkkaarloo woon Soldaaru Serigne Touba bi taalibeb Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmadan soppeb Serigne Abdou Karim bi nu gën koo miin ci Malick Ndiaye Soldaaru Serigne Touba borom Touba Mbella TV ndax mooy DG bi mooy borom Kër Bamba Imo Kër Bamba Déco ASS ni ngeen ko gis ci image yi noonu rek la ASS dox ci lépp lu jëm ci gardenage fii ci Sénégal Kër Bamba Imo di dox ci lépp lu jëm ci suuf fii ci Sénégal waaye Kër Bamba Déco dikk nag ngir taxawu Sénégalais yi ci seen ay événement boo mën a am muy màggal wala gàmm wala cant wala sax muy mariage wala muy ngénte jokkool ak Kër Bamba Déco ay bâche yu taaru lool te méngoo ak jamono am sécurité la leen andil ay décor yu taaru lool ay chaise yu mucc ayib waaye ay tapis rouge yu rafet lool te wuute lool ay couleur mbokk yi jokkoo leen ak Soldaaru Serigne Touba bii mu saafara seen ay jafe-jafe lu jëm ci suuf lu jëm ci gardenage waaye lu jëm ci événementiel mbokk yi Soldaaru Serigne Touba bii taxawu sénégalais yi rek moo ko tax a jóg jokkoo leen ak moom ak numéro bii 77 339 88 55 77 339 88 55 ak Touba Mbella TV.